mbokk yi secret bi ma leen jox nii tey dafa nekk secret bu am solo ma bëgg na ngeen teewlu ko bu baax te ngeen def ko ci farata yow mi nga xam ne da nga nekk ci diggante nga bëgg diggante bi tax lool te neex nga bañ ki nga xam ne yaa ngi bëggante ak moom wan la ginnaaw wala mu jékki-jékki bàyyi la wala yenn saa yi yaa ngi seetlu ne xooloo ak coow day faral di bëri seen diggante mun nga def secret bi. wala yow mi nga xam ne tey da nga nekk sa borom kër wala sa jabar ngeen di sëy nga bëgg sëy bi kenn bañ see xaj toujours rek muy neex ngeen ne si jàmm ndaxte loolu moo jig ñëpp sëy moom ñaareel bu neexee tey suba day xëy naqari kenn du xam fi problème bi di jógee moo tax tey ñu ñëw di leen jox secret bi ngeen def ko nag si farat lépp lu ma leen di jox dama leen koy jox dimbalante gi yéen kon ngeen def ko si farat yàlla nag mooy mottali ñu ngi ñaan si yàlla mottali lépp yow mi nga xam ne tamit yaa ngi koy déglu di ko seetaan soo paree nga partagé ko pour mën a dimbale ñeneen ñi koo bëgg a sëyal si farata bu la neexee mun ngaa def secret bi incha allah bu am solo bu naturel la nekkul lu jafe loo xam ne da nga nekk di bind ay alquran wala nangam ku nekk mën na ko def fa mu ne incha allah pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir moo xam sa mbir bopp ngay seetlu wala wàllu diggante wala est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel ànd na wala déet bu ko defee mu ngeen ñu yónnee message si whatsapp bi wala ngeen woo ñu 76 605 63 19 incha allah kon secret bi yomb na li nga wut mooy 14 xobu laurier yoo xam ne bënut fenn te 14 léegi day nekk 7 léegi set yi njëkk yi da ngay wut benn bic waaye na nekk bic feutre parce que soo ko bindee bic bële yi wala bic yi kii yi nii mun naa bënn feuille bi da nga wut bic feutre nga oyofal sa loxo yow turu ki nga xam ne moom nga bëgg rek nga fay bind turam ak santam boo xamee turu yaayam ak sant yaayam tam nga bindaal ko si day gën a baax mais boo xamul turu yaayam ak santam defal turam ak santam rek yow sa tur du si bokk dégg nga bind ko si juróom-ñaari xob yi laurier yi loolu mooy benn bi soo ko bindee si juróom-ñaari xob yi laurier yooyu ba pare yooyu nag lu lay suuroo lay doon juróom-ñaari fan commencé ko dimanche boo commencé dimanche da ngay jël benn xob yi laurier nga bind turam noonu fekk da ngay wax bismillah rahmaan rahim nga fexe na nga set nga fexe ba sa jamono yooyu nga purifier sa yaram bi ba mu set wecc si ay sa wàllu daal sangat mu set sa yaram bi set daal bu ko defee nga di si suuru chaque jour nga suuru ba mu mat juróom-ñaari fan xam nga juróom-ñaari xob lay doon ba juróom-ñaari fan yi jeex yeneen juróom-ñaari xob yi itam nga defaat noonu nga bind fa turam ak santam ak turu yaam ak sant yaam boo xamul turu yaam ak sant yaam nga def fa turam ak santam kese soo paree nag nga jël juróom-ñaari xob yooyu noonu da nga koy xooj ci benn bool nga baxal ko ba mu bax suy bax nag nga ñaanale li nga bëgg dégg nga su paree nga tegg ko def ko ci benn bouteille nga wut parfum bu ñuy wax bint Soudan nga def ko ci biir boobu moom mën naa yàgg ak yow parfum boobu dañ koy denc rek kii boobu noonu nga mélange boobu nga def da nga koy denc rek chaque jour boo xëyee ak boo tëdd nga di si raay di si ñaan sa soxla sa diggante ak moom da nga gis ay soppitiku ci sa diggante ak moom mbëggeel dina si am jàmm salaam tawfiq te du la mën a woon ginnaaw tànk yaa ngi def lii saa bu jeexee nag mën nga ko renouveler waat di ko defaat kon lu am solo la ñu ngi ñaan yàlla neexal diggante yàlla taxal diggante yi neexal sëy yi ñi nga xam ne yéen a ngi bëgg a sëy yéen yàlla yombal leen ko ñu ne si diggante yàlla taxalal seen diggante yi ñu nekk si sëy yàlla neexal seen sëy te ngeen muñ leente dina am lu solo kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu